salaamaaleykum jërë ngeen jëfati mbokk internet yi nga xamante yéen a ngi siifu seen site bu am solo bi nga xamante ni moo di Rewmi Net HD tey nag ñu ñëwati ak xew-xewu jamono woo xamante ni tiis ba léegi mu ngi askanu Sénégal ñu ngi koy dund mi deew ki nga xamante moo di Mactar Diagne nekkoon étudiant bi nga xamante ni moo doon nekkoon fële université Gaston Berger bu Ndar bu Saint-Louis ku ne gis na deseem coow li ci amoon dafa xaruwul léegi nag ñëwoon nañ fi waxtaan ak yéen ci cas bi nu mu demee woon. mais li nga xamante ni autopsie bi ñu doon xaar réew mi doon ko xaar ñëpp yàkkamtoon autopsie bi génn yàlla dogal na nag autopsie bi génn na li mu wax dëgg fi yàlla daw na yaram metti na tiis na képp koo xamante ni vraiment jeune nga wala ndaw nga wala am nga frère wala am nga xol boo xamante ni xolu ñeewante nit di nga ko am moo tax décès bi ñu ëpp nelawuñu sax ñenn ñi comme ñoom Mactar ñoo bokk ndey ak baay. autopsie bi nag li mu wax mooy dafa confirmer lu ñu bari doon wax wala lu ñu bari gëmuloon mooy ne dafa xaru autopsie bi loolu la confirmer parce que li mu wax mooy si source bi nga xam ne am nañ ko ci Seneweb loos bi moo am problème loos bi moo damm te loos bu damm nag soit nit day pendre boppam lañ mën a wax kon autopsie bi loolu la confirmer li mu wax mooy kii di Mactar dafa xaru ndax loos bi dafa damm. Ginnaaw bi loos bi damoo aussi lettre bi nga xamante ni aussi posté na ko ci page Facebook am ba léegi gars yi xam leen ne page Facebook am kenn piraté wu ko ndax kenn amul fa accès ba di fa publier leneen loo xam ne moom defu ko fa kon mën nañoo jàpp ne kii di Mactar moo publier lettre bi nga xamante ni def na ko ci page Facebook am parce que li ñuy faral di wax rek wax nañ leen ko ci nu édition bi mujjee def nii newoon nañ leen autopsie bi lettre bi mën na nekk. mais parce que Facebook wala soit YouTube mën nga programmer dara comme tey mën nga am yeewu à 14h nga ne bëgg naa lii may poste kat programmer ko à 18h bu 18h jotee day dugal boobu automatiquement moo tax loolu ñu xam technologie xam nañ ne loolu mën a nekk la kon mën nañoo jàpp ne kii di Mactar aussi mën na nekk post Facebook bi mën na nekk post bu mu programmer parce que dégg nga ci famille bi naan ginnaaw ñoom bi ñu ko dee 56 minutes ak yooyu tey na seen xel. kon loolu di leen xamal ne loolu technologie mën na nekk loo xamante ni dañu koy programmer mais vraiment ñu ngi koy massawuwaat ay mbokkam di ko jaalewaat ay mbokkam di ko jaalewaat askanu Sénégal di ko jaalewaat képp koo xamante ni rek mbir mi metti na la ndaxte mbir mi dafa nekk loo xam ne lu tooy xol la waaye dafa am beneen jàngat bi ci am rek mooy dama bëgg askanu Sénégal réew mii ñi nekk di Sénégal bëgguñu jàmbaar. réew la moo xamante dañuy suul ndaanaan réew la moo xamante ne bëgguñu ku baax réew la moo xam ne bëgguñu ku am jom réew la moo xamante ni bëgguñu kenn liñ bëgg daal mooy ab yaafuus ku tekkiwu dara ab Samba Sugar Gay lañ bëgg. léegi nag ginnaaw bu yàlla dogalee nga bëgg a dund ci réew mii dafa am ñaari nit yoo xam ne c'est important pour nga abal ma seen jikko ku ci njëkk mooy Oustaz Modou Fall ni muy comporté woo ak ni mu comprendre Sénégalais yi. ak esprit bi muy dundee dund ak Sénégal yi man oustaz laa mais non stress lay dund teew damay dund sama dund bu takk ñaareel jotee ma takk ñaareel bu dem Bercy jotee ma dem Bercy bu wax sama diine jotee ma wax sama diine sans complexe lii vraiment ñu ngi ciy encouragé Sénégal yëpp ñu jéem a copier loolu ndax réew mi kat réew la moo xam ne ku ci bëgg a dund faaw nga am mental bu fort beneen bi ci topp mooy ki ñuy wax Mbodia Mbaye Mbodia jikko bu mu yor dafa nekk jikko bu baax ci pour mën a dund ak Sénégalais yi parce que mag la du xale noonu am na ay doom te bu ko neexee ci liggéeyam dina waxtaan ci sëy nu mu ko sentiree teewul day dem continuer njabootam la vie est belle la vie continue parce que dafa am loo xam ne nit ki liggéeyam la loolu moom nit ki liggéeyam la kenn mënu ko koo tere Sénégalais yi nag dëkk la boo xamante ni moo tax kii bàyyi nit ñi du sóoraale nit ñi ay su ma defee léegi nit ñi dañ may xool ay nit ñi da ngay di nga gàtt fan doo tekki doo réussir parce que réew mi réewum fit la. réewum bul faale bul toppatoo bul sóoraale la parce que nit ñi lu ñaaw la ñuy xool ci yow boo defee ñu wax boo deful ñu wax kon nag li gën bàyyi leen ñu wax yow nga jëf nga def lu maam Serapal doon wax rek fexe leen ba sunu borom du fay mukk wax bàyyi jëf l'essentiel ku xëy na nga jëf bàyyi gaa yi wax en réalité beneen bu ci topp mooy xoolal tey nga jël exemple ku ci mel ni Youssou Ndour tey mais amul luñ ko dul waxal te teewul saa bu xëyee mu ngi gën di teg pas yoo xamante ni day jaaxal ñëpp kon nit ñi faaw ñu xam ne nit ñi ku baax ñu bañ la ku am jom ñu bañ la
li Serigne Touba daan wax rek nit ki moom bu baax taxee mu bañ la looy gën di baax mu lay gën di bañ kon li ëpp solo mooy ñun nañu xam ne surtout la jeunesse xaru du xalaat xaru du conseil xaru du lu sax nit lu mu warul def ci xelam ak nu jafe-jafe yi tar nu dund dëkk bi metti nu say ayib ñaaw nu say erreur bari ak problème nu mënta metti xaru moom nit waru ko sa xalaat bi di ko def kon ndaw ñi nañ delloosiwaat seen xel xaru dafa am lu ci yàlla wax kon loolu nañ delluwaat seen xel xam ne du lu baax famille bi aussi ñoom famille ki nga xam ne moo di Makhtar Diagne dégg nga li nga xamante ni ñoom d'accord uñ autopsie bi ànduñ ci parce que ñoom gëmuñu xaru gëmuñu lettre bi nga xam ne posé na ko ndax Makhtar ni meloon diine ji yar gi dal gi ak yéene bu mu amoon ci way juróom kon ñooñu da nga leen di nangul position bu ñu taxawee parce que ku olof Njaay dee fara ku leen juróom yërëm leen kenn bëgguloo am sa mbokk ñu naan la dafa faatu ñu ne nan la faatoo ñu ne ci anam dafa xaru loolu kenn bëgguloo am mbokk moo tax yow miy dund na nga bàyyi xel ne comme que am na deewin woo xamante ne ku ko deewee te benn mbokk du ba nangu ne nii nga deewee kon bu la dara jaral ngay xaru loolu vraiment gars yi nañu dimbale seen mbokk yi ñu fi bàyyi seen njaboot yi ñu fi bàyyi seen am di jàmm yi seen soppe yi ñi leen bëgg nga xamante ni yow boo deewee da nga leen fi bàyyi kon ñooñu ñu bàyyi leen xel c'est important nekk na loo xamante ni lu am solo la. beneen bi ci topp mooy Makhtar bindoon na livre bu am solo livre bi jàpp naa ne am na ñu ngi ko yónnee pour ñu jaay ko ñi ngi ko yónnee woon pour ñu jaay ko ñu ngi leen di lancer appel Makhtar dafa am mébét bu mu amoon ci yaayam am yéene bu mu amoon ci yaayam am yërmande bu mu amoon ci yaayam mooy yaayam feebar bi ñuy wax ABC da koo dal nga xamante ni bu la dalee sa cër yi lay rey dootoo mën dara te ñu koy dund feebar boobu ñi muy rey ci Sénégal actuellement nii kenn xamul ni mu toll actuellement nii li muy rey moom amoon na yéene pour dimbalee yaayam ci loolu kon ñu ngi ñaan téere yi nga xamante ne bind na ko buñ ko jaayee nañ ko investir ci ñooñu même au ilaa ko loolu bu mën a am kuréel gu mën a taxaw ket ngir ñu fexe don yoo xam ne dañ ciy jàppale ñu am feebaru ABC aussi yaayu Makhtar vraiment ñu dimbali ko sutural fexe ko ketal jàppale ko ba mu mën a faju loolu moom vraiment ñu ngi leen di ñaan ñëpp def ko ci lu baax yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi bu leen xaar xam ngeen kër Makhtar xam ngeen mbokki Makhtar xam ngeen famille Makhtar gëstu leen ko ngeen dem moo loolu sax mooy li gën a gaaw ngeen dem gis yaayam vraiment dimbali ko jàppale ko ndax guddi toll ni ku leen juróom rek yërëm leen ndax famille bi soxla nañ ndimbal soxla nañ ku leen aider soxla nañ ku leen jàppale trop loolu daal lañ xamante ni amoon nañ ko dinañ ko wax mais vraiment ñu ngi massowuwaat famille Makhtar di massowuwaat bépp étudiant di massowuwaat bépp sénégalais di massowuwaat képp koo xamante ni yaay nga tey am nga xolu yaay rek déegi Makhtar bi metti na la vraiment ñu ngi leen di massow bu baax a baax fii nag mooy Rewmi Net HD di leen wax ngeen gën di topp chaîne bi di ngeen bu leen fàtte di partager vidéo yi aussi di liker di aimer bu baax a baax nekk na loo xam ne dina yombal liggéey bi ndax lépp li nga xam ne actualité la yittal réew mi nee naa la lépp liy dëgg rek fii rek lay xewee ndax bëgg vie ak bëgg nit ñi la déglu tax mukk ñu wax lu dul dëgg lépp lu ñu leen di wax suba ba ngoon lu ñu vérifier la fu bu leer lañ ko teg surtout bu wóor bu kenn dul dindi sant leen gërëm leen gis neen safoo gi ak topp gi merci beaucoup ba beneen yoon ak beneen actualité jërë ngeen jëf